seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi. sopp borom Ndiéné la gan war def la ci nit ku baax noonu ko it ni ñaaw def la sopp borom Ndiéné la gan war def la ci nit ku baax noonu ko it ñaaw def la sopp borom Ndiéné la gan war def la ci nit ku baax noonu ko it ñaaw def la sopp borom Ndiéné la gan war def ci nit ku baax noonu ko it ñaaw def la ku bañ borom Ndiéné la gan kàccor la di nga mbirum Cheikh Issa ñaaw def la ku bañ borom Ndiéné la gan kàccor la di nga mbirum Cheikh Issa ñaaw def la ku bañ borom Ndiéné la gan kàccoor la di nga mbirum Cheikh Issa ñaaw def la dootuma xool keneen ku dul Cheikh Issa tey ak ëllëg barke ba dem Sarsara ku sopp Cheikh Issa di dem jinaan mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci télévision bii di Ndiéné Média TV ñoo ngi fii tey ajjuma yemoog le 9 janvier 2026 ñoo ngi fii ci Touba Bakhia ci armeel yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des Mourides ñaanal ko mu yàgg fi ci loolu te wér moo jox ndigal Serigne Cheikh Abdou Alim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène ngir ñu yokk ko ci ñetti côté yëpp muy côté Saloum bi ak Gànnaar ak Penku benn bu nekk ñu war cee yokk ay limi mètres yu bëree bëri ngir mu gën a yaatu waaye ñu gën koo yàkkali tey nag li waral woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Abdou Alim Diène jox na ndigal mboolem ko yaakaar maam Cheikh Issa Diène ngir ñu teew fi tey jii li ko waral mooy xam ngeen ni fi ñu war a def mool yi ak li nga xam ne moom la ñuy yokkee armeel yi dafa am ñax mu bëree bëri moo xam ne defe naa mbokki talibé yëpp maasee nañ koy gis ci réseaux sociaux yi moo tax Serigne bi joxe ndigal ngir ñu bay ñax moomu waaye radu ko waaye tonni ko ci ay camion comme noonu ni ngeen ko gisee mbooloo mi mais mel na ni takku na lool camion yi nga xam ne ñooy roñ tamit mbalin mi mel na ni bari nañ lool macha allah ñu ngi amal liggéey bu am solo ngir ñu yóbbu ko nag ba bu ñu waree mool fii wala ñu war fee sotti béton wala suuf wala war fee indi ciment mu mën koo amal ci anam bu am solo loolu moo waral tey mbokki taalibe bi yëpp maasee daje fi gis ngeen Serigne bi ñëw na Serigne Sidi Diène mi nga xam ni mooy doomi Serigne Cheikh Alim Diène nga xam ni mooy taxawu liggéey bu am solo bi mi ngi fi ak mboolem njabootuk maam Cheikh Issa Diène gépp gis nañ fi ku mel ni sëñ Bassirou Diène moom Serigne Naar Diène waaye sëñ Abdou Latif xalifa sëñ Mbacke Diène gis nañ ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Issa Diène gépp kenn desul taalibe yi itam kenn desul mbokk yi kon liggéey baa ngi noonu xam naa ci kanam tuuti incha allah rabbi ñu jëral leen li fi nekk incha allah jërë ngeen jëf yomi jër wóolo la ilaha dunia dunia la ilaha illallah akhraj min al-qalbi min yawm jumlatahu la ilaha illallah
soxna yaa di ginnaaw kenn du jooju waay naar yaay soxna yaa di ginnaaw ay la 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 yaa ni ginnaw ay la la góor ñi daa seen maram ay la la dan ma tollu di la jiitam góor ñi daa seen maram maa wala daa xat unsa danaa ko Ahmadu Bam yi ra faatan góor ñi daa seen maram ay la la Ahmadu Bamba yaa baax góor ñi daa seen maram ay la la sag baccal naw sa taw góor ñi daa seen maram da ko jox mu jox ko Cheikh Bamba te xale sag baccal naw sa taw góor ñi daa seen maram Bamba dara jaral waaye fay na la kon mu tiit bu sëriñ naa taw góor ñi daa seen maram ay la la baccalan sa tan fu daan nut ko dekk booba yoo ay la la doomi Cheikh Bara Diène tan mu daan nut ko dekk booba yoo ay la la Cheikh Sidi Murum lu gëm tan mu daan nut ko dekk booba yoo ay la la tangu baccalan saat tangu dan mukmo dek booba yoo lelo bayu Mamadul Basir tangu dan mukmo dek booba yoo lelo Mamadul Basir mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Ndiéné Média TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey la àjjuma yamook 9 janvier 2026 ñoo ngi fii ci Bakhia ci armel yi nga xam ni moom la Serigne Mouhamadoul Mountakha jox ndigal Serigne Abdou Alim Diène xalifa Maam Cheikh Issa Diène ngir ñu yeesal ko waaye yokk miir yi nga xam ne miir bi féete Saloum ak ca penku ak gànnaar ngir ñu yokk ko ba mu gën a yaatu lool tey nag Serigne bi joxe ndigal ngir ñu ñëw fii bale ko bay ko radu ko bale ko yóbbu mbalit mi ngir fi ñu ko mën a yokk ñu mën faa def ay briques. ne jëwriñ ju mag joo xam ne ku ko xam ko ci kër gi nga xam ne mooy kër Maam Cheikh Issa Diène ñu koy wax Serigne Bassirou Ka ñu gën koo xam ci sëñ Bass Café sëñ Bass ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokki taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Dame ñoo ngi leen di nuyu di siyaar ñëpp rek di doole ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku si di doole ñaanal si Cheikh Abdou Alim Diène sa borom doole ko fa yàgg di wér moo ngi njabootu Maam Cheikh Issa Diène yëpp rek ñoo ngi siyaar ñëpp di siyaar waa sib bi di doole ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku si yàlla ñu ko yàlla borom gën a defal barke Cheikh Issa. jërëjëf sëñ Bass ñu gis la yaa ngi ci liggéey bi waaye mu mel ni yaa ngi ci taxawaay bu am solo
day mel ni bi ñu ñëwee ba léegi ñoo ngi la gis nga nekk ci wàllu café gi mu mel ni ci café gi nga féete yaa ngi ciy def liggéey bu am solo segg café gu bari ngir indi ko fii ci liggéey bi waaye ndax mën nañoo xam café gi nga xam ne ci nga yëngu te waxtu wu nekk bu ñu gisee ñuy liggéeyal Cheikh Issa nga ñëw fi waaye indaale si ay xéwal yu bëree bëri café gi ndax mën nañoo wax lan moo ko composé ak noo def ba defar ko. sëñ Dame ñoo ngi leen di nuyu di jaajëfal ñëpp café gi de di wax ni yàlla dafa dogal ñu nekkoon daara ja yàlla dogal bi ñu sëriñ bi ñëwee xenci woon leen lu dul café gi yàlla dogal ñu nesi ba sëñ Bassirou ni ñëwoon ak Cheikh Abdou Latif soo ngeen si nekkee loo si mënta amul te depuis boobaag léegi ñu sant yàlla ñëwoon amul bañ ñàkk ba sëñ Abdou Latif sax moom ma tudde woon Bassirou ko café dama daan wooyee yàlla dogal nag ngeen yàlla xirtal ma si café gi xirtal ma si njenne di ko tudd njenne tudd café kon nag fu nu wootee naa ñëw indi teraangay café gi ndax it yàlla dogal na amul lu dul moom di ñaan yàlla daal ngeen doole ñu seen ñaanal ba leen si bëgg a mébét lépp sa borom yegg la ñu ko yéen di leen doole ñaanal sa borom dafa leen si kawee seen jot barke borom bu baax. jërëjëf sëñ Bass waaye mu mel ni dañoo gis ni café gi ngay defar xëy na am na leneen lu ko composé nan ngay defaree café gi ndax mën ngeen cee ñëwaat. café gi de café dong laa koy defaree wax dëgg yàlla café normal laay jënd café Côte d'Ivoire gi ba ma jënd Togo ba set bi waaw wax dëgg yàlla dogal na café kese nag laay liggéey du ma ko wax moom soo ñëwoon di ma koy liggéeyloo du ma la ko liggéeyal ndax dan ma koo dénkoon ñaari kilifa dan ma ko dénkoon muy Cheikh Abdou ak sëñ Bassirou di leen ñaanal sa borom yokk sama leer. yow daal da ngay jaay rek mais doo liggéeyal kenn. damay jaay te damay liggéeyal nii boo indee sa café ma liggéeyal la waaye soo ma indilee café gu am duru café normal du ma la ko liggéeyal waaw. sëñ Bassirou mu mel ni ndax café gi da nga cee ànd ak ay mbokki taalibe yoo xam ni da ngay liggéey ak ñoom wala yow kese yaa fa nekk. waaw dama ànd ak ay mbokki taalibe yu may àndal di liggéey nag yàlla dogal na place ba juróomi employé nga fa amaan naa ñeneen ñu ma àndaloon liggéey bet ba yàlla dogal ko ne ber sa daare bopp ku ñu wax Bassirou Gueye ak Youssou Ka ak Fallou Ka ak ku ñu wax Modou Diagne ak Talla Diop ku nekk yaa ngi si yëf yi bokk doxal. kon mën nañoo wax ni affaire bi entreprise la mel na ni am na ñoo xam ne tey nekk nañ ci yow ba yàlla dogal ñu beru waaye continué ci wàllu café googu. waaw am nañu yàlla dogal ñu nekk si man ba beru waaye teewul ñoo ngi continué si café gi yaakaar naa daal su ma juumul juróom-benn xam nga juróom-ñaar ñoom ñëpp fi mu toll ku nekk yaa ngi sa place bopp entreprise daal yaatu na lool ñu tëddee ko nekk si Ahlou Café Touba waa kër borom Njenne. macha allah waaw. sëñ Bassirou ñu gis ni waxtu bu sëriñ bi wootee dañuy gis nga defar café gu bari di ko indi ci armeel yi mu nekk addiye ju bari ndax mën nañ xam secret bi. secret bi de xanaa weesu lu dul ni xam ne café daa mot a ñàkk si liggéey bi rek te wax dëgg yàlla nit ki lépp lu muy liggéey da ko war di sagoo ci fu mu jëm ñu bàyyi la ko ndax it yàlla dogal na amuñu lu dul lii daal mooy mbir mi yow it sëñ daam ñu lay doolee ñaanal yàlla saa borom defal leen ndambal li ngeen bëgg lépp yéen a ko xam saa borom defal leen ko barke borom Njenne kontaan nañ si yéen loolu na ko di yàlla. ku bëgg a am café gi bëgg a ñëw ci sëñ Bassirou Ka tam mënu koo gis fan la mën a jaar pour jot ko. waaw ku bëgg a ñëw ku bëgg sëñ Bassirou Ka di bëgg a jot téléphone am na numéro 77 751 34 34 wala 78 375 43 68 ñoo ngi Touba Télé Bess waaw ku fi ñëw rek arrêté sarete boo ne Bassirou Ka café ñun la ma ngi nii. macha allah jërëjëf sëñ Bassirou jërëjëf mbokk yi xam naa ci kanam tuuti incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. Basiir nanu doon dëkk booba yoo jarama sakum sandi bayum Cheikh Mbacke jenn danu doon dëkk booba yoo bay naar kenn du jooja danu doon dëkk booba yoo bay naar kenn du jooja danu doon dëkk booba yoo bay naar kenn du jooja danu doon dëkk booba yoo bay naar kenn du jooja danu doon dëkk booba yoo surtout maam Ibra Fall danu doon dëkk booba yoo
fotal lu teg ko sëriñ naar danu daan danu daan wut ko dëkke booba yaa si jëf ji wër na àdduna jëf ji wër na àdduna doomi Cheikh Bara Diène danu daan danu daan wut ko dëkke booba yaa baayu Cheikh Lamp Diène danu daan wut ko dëkk booba yaa baayu Cheikh Lamp Diène danu daan wut ko dëkk booba yaa yaay baayu Maam Maram sëriñ naar yéen na baax danu daan wut ko dëkk booba yaa jarama jàmbari xel ko sa jëf ji wër na àdduna danu daan wut ko dëkk booba yaa Bamba réer jaam ñi ñi baam jara mama mi sinna Bamba réer jaam ñi ñi baam ay la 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 ay soxna Dial maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi la delloo ziar di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak lim naa la liggéeyal maam mu matale ko ci barke Seexul Xadim xam ne ay jàmbaar lañ Baay Faal yi macha allah waa Njenne waa ko Cheikh Issa Diène borom Njenne la gan ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér barke Xaadimul Xadim waaw man maa ngi jógee Daaru Xudóos. nan nga da gisee liggéey bi nga xam ne waa kër Cheikh Issa ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ñu yokk armeel yi nan nga gisee taxawaay murid ndigal rek ci xam ne ñoom ñun ay murid saarix rek lañ bëgg sëriñ Touba wóolu ko yaakaar ko ba nga xamante ne liggéey bu mu sóomi rek ba jox ñu ko rek ñu mën koo matale ay taalibe rek lañ ay Baay Faal bëgg a liggéeyal sëriñ Touba ndax loolu lañ fi am lii nag moom dañ cee bëgg kontaan ci lool macha allah waa ko Cheikh Issa moom lu yëngu moom lu nekk moom ñoom ñoo cay jiitu ñoo Baay Faal yam ñoom macha allah laf cat yàlla leen suñu borom dooli ay xéewal kàttan na leen doyal na ci yow maa ngi lay ñaanal di sàkku ci yow ñaan bu baax nag di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér barke yonent bi. lan ngay dénk sa mbokki soxna yi nga xam ne amaana ñëwuñ ci liggéey bi bu ëllëgee. liggéey bi moom góor ak jigéen mag ak ndaw yi ñëpp lañ ci woo ndax li góor di liggéey jigéen mën na koo liggéey. góor ñi soxla di ko liggéey ci liggéey Serigne Touba jigéen mën na koo war na ko mën a liggéey parce que ñun ñëpp dañoo bëgg lu baax te ñun ñëpp nag yàgg fii la ñuy jëm fii lañ jëm yàlla na yeex mais ñun ñëpp fii lañ jëm ñi fi nekk ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokk seen yërmande ñu tedd ñi fi jiitu ba ñu fi mujj ca ñun ñu yàgg lool ñoom tamit di ñu ñaanal ñu yàgg fi ñu leen di ñaanal barke yonent yàlla Muhammad. jërëjëf soxna Dial jërëjëf. Bamba réer jaam ñi ñi baam ay la la sangu bacala no sa budno ak sama Bamba réer jaam ñi ñi baam ay la la bacala no sa budno ak sama Bamba réer jaam ñi ñi baam ay la la sangu bacala no sa budno ak sama Bamba réer jaam ñi ñi baam ay la la sangu bacala no sa budno ak sama Bamba réer jaam ñi ñi baam ay la la sangu bacala no sa budno na di yaruna kon sa njiit mi sara ay
dana bayu Mamadul Basiir gudine non la di yar non kon sa njiit mi sara dana Cheikh Sidi Gouroup lu gën gudine non la di yar non kon sa njiit mi sara ay la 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 dana sang bacalanu sana la ilaha illallah la ilaha dana futuna tibrafa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha dana sang bacalanu sana la ilaha illallah la ilaha gar bacalanu sana la ilaha illallah nar bacalanu sana la ilaha illallah sang bacalanu sana la ilaha illallah nar bacalanu sana la ilaha illallah kullu jin la ilaha illallah nar bacalanu sana la ilaha illallah Kotulu digg Sëriñ Naar la ilaha illallah bay jilu yaa daan la ilaha illallah Sidi Naar ngeen na baax la ilaha illallah Naar bacalanu sana la ilaha illallah soxna Soda Fall
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه وخديمه ومن والاه yéen bokk jullit yi yéen bokk taalibe yi yéen kilifa yu tedd yi fi nekk ak mbokk jullit yi nga xam ne fu ne lañ bàyyi ko ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare di sànni kàddu yoo xam ne sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène ak Cheikh Abdou Salaam rakkam ca Ndand kàddu yi nag sëriñ Sidi mu sëriñ Cheikh Alim mi ngi nii toog ànd ak rakkam yëpp sëriñ Abdou mii nag mooy wax ñu jottali kàddu yi ngir sant taalibe yi ak kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi fi buñ ko limee sax mën nañoo am gàllankoor waaye kenn ku nekk rek képp ku bokk ci maam Cheikh Issa Diène ngay sët ngay sëtaat ngay taalibe seex yi ak njaboot yi ak soppe yi ak ñi ko bëgg ñëpp wuyu si nañ ci jataay bi lañ doon def nag mooy raxas barab bi ba mu set defaraat ko ci ginnaaw gi lañ ca waroon a def ci biir ga moom defuñu ca dara suñ bokkee Baay Faal yi def nañ ko ba mu àgg na mu war a amee gannaaw gi nga xam ne dañ fee war a liggéey moom la sëñ bi bëggoon ñu an ko bay ko raxas ko ba mu set wicc sëriñ bi nag nee na mi ngi leen di sant leen gërëm ndax nit ñi wuy si nañ bu baax a baax a baax a baax la nga xam ne liggéeyam loxo la woon loxo war koo def seen jaan wàcce na ci ndax def nañ ko ba noppi la ca des nga xam ne mbirum machine la ak caterpillar ak lu mel noonu bu ñuy jàllee des na ko lijjanti jaar ko fañ ko war a jaare dindi ko ànd ko ba mu set waaye liggéeyam loxo bi nga xam ne moo leen fa andi woon nee na mi ngi leen di jaajëfu di leen sant di leen gërëm am ngeen ci ngërëm nii nag rek la ñu xamee kër gi ndigal lu jóg diggante sëriñ ak taalibe ndigal rek moo fa dox te gis nañ ni bu ñu leen wooyee lu bokk ci Cheikh Issa Diène fu waaye nekk di nga ñëw bàyyi la nga nekk ñëw ànd ak ñoom ci jëf ji ba jëf ji mat kon nag cant googu na ngeen xam ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Issa Diène jëm si ci yéen sëriñ Abdou mii fi teew wax ñu jottali ko mbooloo mi sant nañ leen gërëm nañ leen njënd nag gis nañ ne doxeenu démb yu ba na gën a bàyyiwuñ ko ci teewlu ak ci topp ak déglu ndigal lañ xamoon ci maam yeeg bàyyi rek dara soppikuwu ci dara saasewu ci la fi nekkoon rek moo fi nekk ñun ñëpp ñu bokk liggéey bi leer na sëriñ bi ni maanaam képp ku bokk ci Cheikh Issa Diène nga yaakaar ko bokk ca moom ci lépp ak foo mën a nekk di toolu bi lii àgg rek mooy sa ndam te lii rek nga bëgg te jàpp nañ ni sun borom tabaaraka wa taala danañ ci dimbali bañ amee ko niñ ko bëggee ndax ndigal mësta jóge kër sëñ Touba dugg ci Cheikh Issa delluwaat te nu mu ko bëggee ameewu ko noonu ba mu fi jógee di diir bu yàgg ndigal jógewul fenn ci ku fi nekkal sëñ Touba duggaat ci kër gi te defuñ ko nañ ko war a defee ba mu sotti kon nag liit jàpp nañ ni insha rabbi bu soobee yàlla ak barkeb sëñ Touba barkeb Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu niñ ko bëggee danañ ko amee noonu insha allah waaye am gi nag la cay gën a yomb mooy kenn ku ne nga def ko muy sa soxla kenn ku ne nga yore pas-pas booba ci ñi ñuy wooyee ay kilifa ak ñi ñuy wooyee way topp buñ ci bokkee yéene doxal ko nañ ko war a doxale liggéey bu yomb lay doon dara du ci jafe incha allah ndax li ko daan sottal rek ñoo fi nekk mbooloo maa ngi fi te kenn ku ne am la nga loo man nit ki bu defee lam man rek soxlaam faju na Serigne Sidi mii nag wax na ne naa jottali ni ñi ci jàpp mooy Touba ca kanam ak maire bu Abdoulahat Ka bi jiite ICS ñi nga xam ne ñoom ñoo yore mbalit dëkk bi ñoom it ànd nañ ci indi nañ seeni wota ñi njabooti kër gi ak soppee kër gi ñëpp indi nañ seeni wota bañ leen ko laajee yombalal nañu loola sëriñ bi indi ko mooy oto yi ngeen seenoon ñuy dox di liggéey sëriñ bi nag nee na yàlla moo amee seen pay te képp kuy jëf ngir yàlla inna laa yudii'u ajral muhsiniina nit du def lu baax mukk suñu borom di sànq ak payam du am ndax ñaq fa mu jógee daa sori ci yéene la jóge
ci xol la jóge jaar ci yéene jaar ci yàpp yaram ba génn ci biti loolu ay nax mënu ci am mukk ci àdduna képp kuy liggéeyal sëñ Touba nag moom bala laa kenn ñaanal na la ba noppi faqdil hawaaija lazina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu nee na ñi koy liggéey mi ngi ñaana suñu borom tabaaraka wa taala moom sëñ Touba yàlla fajal leen seeni soxla te ñaanuk sëriñ Touba kat ñaan la goo xam ne yàlla du ko delloo kon nañ góorgóorlu bépp liggéey bu ñu soññee ci lii ñëw ci kanam ñu taxaw ci tem def ay communiqué soññi njaboot yu sori yi ak yu jigéey ak noonu ci suñ bopp kenn ku ne la yàlla man loo nga jëfe na nga mën ni ko sëñ Bassirou Diène may waxoon ci communiqué bi defe naa bu loola amee insha Allah bii danañ ci am ak yombal goo xam ne gu feeñ lay doon sëriñ bi bàyyiwul kenn nag dogalul kenn ngant ci koo xam ne da ngaa fab sa alal bëgg ko fee def ndax bàyyi ku nee ngi fi maami ku nee ngi fi ndey ku nee ngi fi xaritab ku nee ngi fi doomi ku nee ngi fi tëdd ñooñu nag bu ñu leen di suturaal duñ woote bi duñ ko yemale ci suñ kër rek amuñu ci tiitaange wala benn njàq-njàq nag xam nañ ni Cheikh Issa sëñ Touba bàyyilu ko dara ci li mu ko war a may waaye ku bëgg a jëfit te jaar ko fa nga ko war a jaar yéene nañ la jëf jooja ba ci tamane tabbal sa alal sëriñ bi dana la sant dana la gërëm la cay aw yiw ak teraanga dana ko bokk ak yow sëriñ bi nag nee na bu ngeen jógee ci ñaan gi ñu xaar añ bi ndax fàggool nañ leen ay añ ngeen xaar ba añ ba noppi loola mooy ndigal li defe naa loolu rek kàddu yooyu la sëñ bi doon wax luñ ca war a dolli rek lool noonu rek la ko sëñ bëggee woon waaw la ci des mu ngeen tàllal sëñ bi ñaanal leen suñu borom tabaaraka wa taala faj suñu aajo te may nu wér te may na du wërsëg woo xam ne danañ ko mën a def ci liggéeyu Cheikh Issa Diène bii ko sëñ Touba jox sëriñ Sidi mii nag jàmbaar la boobu ba nëgënu nëppaliwul guddi nëppaliwul bëccëg yàlla ak sëñ Touba xam na dama koy yërëm léeg-léeg waaye du wàcc guddi du wàcc bëccëg yal na ko yàlla ak sëñ Touba dooleel ak képp ku bëgg ànd ak moom te loolu mooy mbooloo mi ak kilifa yu baax yi loolu rek sëñ bi moom laay wax rek yow mi ñu def ngay njiit leen suñu borom may la wér may la jàmm may ko saway topp yi nga xam ne ñëpp yaa fi seen kilifa tey ñu def ko niñ ko bëggee ba mu àgg ni mu war a àgg ci barke sëñ Touba ak Cheikh Issa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. amiin amiin amiin. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam